bi mu ñibbisee nag 1929 Blaise mere ko ba ne daal problème bu mu njëkk am rek ma jàpp ko comme day financé ngalandu fekkoon na maam Cheikh Anta Sëñ Tuubaa ko waxoon ca Ségou ne ko ca Gabon na ko yaay àggale nattu bi ndax ku doon saayir wala ñëdd baatin saayir balaa mën a taxaw am baatin sëñ Moussa ko wax looloo ko sabab nee na ko li des ci natt bi yaa koy àggale waaye tëjal naa la ndox mi nag nan la ko sëñ Tuubaa wax ci gàttal loolu doy na ci Gabon biñu agsee kon sëñ Tuubaa yi daal di ko wax ne ko mun njaay jóob mii nga àndal nag fekk ma Gabon digal naa la lépp looy defati na nga ci diisoog moom te bu ngeen ci waroo ay xalaat na nga bàyyi sa xalaat fekk ko ci xalaatam ci mun njaay jóob alaaji mun njaay jóob yàlla dogalee maam Cheikh Anta jógee Ségou jógee Màkka 1929 commandant cercle bi nekkoon Gambie xam nga boobu Angleterre ko colonisé di xaritu maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nag lu réew mi ginnaaw sëñ Tuubaa nekkatu fi damay toxu mu ne ko nag yow boo ñëwee seet si ma danaa la may suuf maam Cheikh Anta dem seeti ko ci ñaanu autorisation te booba diggante anglais bi ak français bi melagut noonu alaaj mun njaay jóob nee na awuma daal lu weesu ci njaareem damaa toog yàgg ñu ne ma kaay wuy Cheikh Anta bi ma ñëwee fekk oto yëpp ran mu ne ca kanam oto ba ma ne ko lu xew mu ne maa ngi dem Gambie te ñëw nee na ma ne ko ndax wut ngay këyit mu ne bàyyi luñ wax nga wut ci ak wér maa ngi dem te ñëw daal di ma fay ba kon la ko sëñ Tuubaa waxoon mel na jëfandikoo ko tey jii ci diisoo gi ba mu àggee ba ñëw rek la Blaise na nañ ko lu tax muy dem te amuti këyit ndax Blaise moom mu ngi doon xaar ne gis problème am lu xew ñu daal di koy maanaam sancam bi ma la wax gaawaan Mbàkke ci sëñ Moustapha Caytu dëkk diggante meg école soxna Xari Penda Fall kër borom gaawaan gi foofu la ne woon dafa julli gee ne ci kees gi donga yéen ci bitti mu delloo bunt bi manes naa tudd turi ka ànd ak gendarme yi ñoo baddi seng ba ca ginnaaw jaare fa dugg maam Cheikh Anta fekk ko fa mu toog ñu jàpp ko jiital ko jaaraat ca seng ba teg ko ci oto dem ak moom njaareem nga xam ne duggaatut ci néegam ca der ba mu doon jullee lañ ko jëlee te kër gi yëguñu ko waa kër gi yëguñu ko bi ñu toogee ba guddi gi sori la bëkk néeg bi di ñëw fekkut maam Cheikh Anta ci der bi mu xool gis daal di gendarme yi ñu daal dem yónnee ci sëñ Moudou Mamoun na ko sëñ Gaawaan daa mel ne ay gendarme ko fi jëli ca xam ndax permet ca ginnaaw lañ gedd moo tax mu an Cheikh di laaj lu tax ñu jël si ko te takkut gàllaaj ñu fanaanal ko njaareem ñu wër Mbàkke gisuñu ko ba ca suba sa lañ dégg na ma nga njaareem biñ ñëwee njaareem di ko seet suñu yóbbu ko Ndar ñu ko yóbboo Ndar ñu atte ko ne dañ ko yóbbu Madagascar lañ njëkk a décidé ginnaaw bi am tubaab bu leen ne borom Gaawaan mii li ko dese ci ay at warut ab fukki at te yaramam ñi mu wut coono Ségou fu tàng la bu ngeen ko fa yóbboo lee mu faatu ñu ne kon nañ ko yóbbu Ségou loolu du nuroon ak Serigne Touba bi ñu ko dugalee bi ñu ko attee ba def ko ci saxaar gi waa njaareem ñëpp taxaw njaareem di ko teeru bi fi saxaar gi rombee dañoo kaska wago yi ndax bëgguñu ko gis Baye Cheikh Thiam moo ma ko nettali ca moom moo ma àndoon photo bi borom Gaawaan photo woo Ségou xale bu ci nekk sol kii bi ci jiital lu weex Baye Cheikh Thiam nee na ma loolu nga gis lu weex du mu jiit laay musóorug soxna na fi sa kunta la ma borom Gaawaan ne ma teg ko ci sa kanam bi ndax sa deq bi day génn ma teg ko ci muy nuru mu jiit laay biñ ko fa yóbboo sëñ Gaawaan def na fa lu ne amoon na fa soxna suñu wax Fatimata Gijala sëñ Gaawaan yor na ko foofu la faatu doomu réew ma la lu bare tuub ci moom sëñ Moudou Mamoun mi amoon na fa kuñ ko tudde woon bambara buñ daa wax Mamoun Baxo Yaxo daana ma fekk Daaru Salaam ñu baree fa nekkoon ñu baree fa tuube sëñ Saliou mii dem na fa sëñ Saliou sëñ Touba mii kon da doon mottali liggéeyu Serigne Touba bi sa Ségou yàgg na fa foofu ko Blaise yóbbu boo demee ba Ségou ab étage la nga xam ne tàngaay wi àggoon na ci maam Cheikh Anta néeg bi mu fanaan dañuy fanaanee roose bi ci suuf ndax bu xëyee mu mën caa yenn su ngoonee ñu fanaanee roose bi ci kaw ndax mu mën caa yenn ndaxu tàngaay yàgg na fa tubaab bi daal di ne réew mi bëgg a dagg ci la waxoon Baye Laay Gay mu njaareem na ko laay mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama reer bi bu manqué Ségou ca ndawal lay doon Baye Laay daana yónnee weer wu dee téeméeri junni Ségou El Hadj Mun Njaay Jóob di yónnee juróom benn fukki junni sëñ Mor Fatou di ko yónnee El Hadj Ibrahima Dia di ko yónnee sëñ Ibrahima Thiam di ko yónnee sëñ Mut Jeng Ndogal di ko yónnee sëñ Góora Baaxum di ko yónnee mujj Blaise ne capitalu Sénégal bu ñu yeexee mu dem Ndar
xaalis bi dem poste nañ koy arrêté léegi parce que xaalis baa ngi bëgg a wax dem daal dem Mali dem Mali. waaw liñ daan yónnee sëñ gaan kenn xamul nu mu toll mu am fa ñeenti at ñeenti at Baye Cheikh Thiam nee na daa xëy benn bis sëñ gaawaan ne ma Cheikh Thiam mu ne ko Mbàkke mu ne ma demal jëndal ma journal bi ma dem jëndal ko Paris Dakar bi ma andee mu ne ma dégg naa dañ cey def photo saay-saay bi waaw ñu def ci photo Blaise ñuy wax naan Blaise daa fopp ak daa nangam sëñ gaawaan ne ko taalal ma photo bi te saxaar si bu mu la jublu Baye Cheikh Thiam wut almet taal journal ba képp ko ci ab bant taalal ko nii saxaar sa bañ koo jublu ba journal ba jeex mu ne ma boxam ko ma boxam mu ne ma dàq ko ci ëf ko ci géej gi ma ëf ko nee na bi ma koy def mi ngi sàngoo mbalaan mu xonq tëdd ci kaw lal bi ma dégg mu naan munu xaw lu muy wax nee na bi journal bi tàkkee ba jeex la ne murit mbalaan mi ne ma laay ji Moussa la ma lewoon Firawna laa ko jàngal allahu akbar. mu dajeeg gàmm sëñ Fallou ñëw fa 1929 la sëñ Fallou sañ ci Madina booba ndax booba daa bëgg seeti maam Cheikh Anta te tubaab bi nee na képp ku dëkk Bawal du dem Mali commandant cercle bi nekkoon Kaolack ne ko man boo dëkkee ci sama territoire danaa la wutal këyit yu la yóbbu si sëñ Fallou sañ ci Madina booba ndax ci Colobane la bokk Saloum ba mu fa amee at la ko wutal ay këyit sëñ Fallou dugg saxaar bisub gàmmu la ñëw Baye Cheikh Thiam nee na la agsi Ségou li mu ñëwee daa fekk maam Cheikh Anta ne ci kaw sëñ Fall ne yëglu ñu dem wax ko sëñ gaawaan sëñ Fall ne leen nee ko na wàcc su wàccee ma yóbbaale ko waaye su ma yéegee fekk ko fi di bi maam Cheikh Anta wàcc ci étage bi fekk sëñ Fallu ci suuf alaa man la fa sëñ Fallu jàng guddi keroog gàmmu ga moo ko jàng biñ gàmmoo ba ci suba sa mu am fa ñetti fan ne ko tey la lan mu ne ko ajjuma ci weeru gàmmu lañ ne ko bu gàmmu gi del see fekkaat la Mali lu murit yi raxasoo rek maa ko naan sëñ Tuubaa du ameel kenn bor tama ne fi yaa ko fekkoon te Gabon maa la fekk si fii ci dama laa jël si sëñ Fallu tàggoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah.